أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk jullit yi mbokk Yoff mbokk Ndakaaru mbokk Ngor mbokk Wakaam mbokk Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq su ngeen gisee kàddu gi ngeen xam ni wax dëgg yàlla ndigal jub na jige fan ci ñi nga xamante ne ñooy notable quartier Dagoudane ñooy kilifa yi quartier Dagoudane nga xamante ni ñu jox ndigal ñi nga xamante ne moo di comité de gestion bu Dagoudane ci njiital El Hadj Ngala Mbeng mi nga xamante ne moom mooy président comité de gestion bi seq ko ki nga xamante ne moo di El Hadj Dawour Ndoy Njarka nga xamante ni ñoom la yàlla dogal ñu nekk ci bopp li nga xamante ne moo di comité de gestion bu Dagoudane ngir lan ñu organiser conférence bu mag boo nga xamante ni incha allah fas yéene nañ koo amal le 6 juin incha allah ci grande mosquée bu Yoff di jumaa Yoff fa lañ ko fas yéene defee incha allah. bés boobu nag ñu ngi ciy oo ñëpp bàyyiwuñu kenn góor jigéen mag ndaw kër Limaamu ba kër Youssou Diène ak nouvelle cité yi ak ñi dëkkee Ndakaaru yëpp ñu ngi leen di woo ci bés boobu bala maa sori nag ci laa yëkkati kàddu gi jox ko ki nga xamante ni moo di Hadji Dawour dëgg yàlla mu woo ñi nga xamante ne ñooy le premier magistrat de la commune de Yoff ak ñi mu séqal dëkk bi yëpp ci wàllu administration ak ci wàllu politique mu oo ñëpp ñu ñëw jàppale ñu suñu conférence boobu ñuy def le 6 juin incha allah ci grande mosquée bu Yoff. di wax ne waa Dagoudane ñoo woote li ñu woote nag mooy conférence religieuse boo xam ne ñu ngi koy amal le 6 juin incha allah fële sa grande mosquée bu Dagoudane ñu jël woote bi nag jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy le premier magistrat de la commune de Yoff muy monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb ñu ngi ko ciy woo ci suñu conférence boobu di ci woo autorité politique yi fi nekk ñu woo monsieur Abdoulaye Diouf Sarr di le président du mouvement RVR ñu ngi koy woo ci suñu conférence boobu ñu ngi woote ñi nga xamante ne ñoo fi nekk des autorités politiques en passant par monsieur Assane Mbeng di directeur Dakar Dem Dikk ñu ngi woo bépp autorité politique dañuy bañ a lim di jum waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo suñu bés bi ngir ñu ñëw taxawu Dagoudane taxawu quartier bi waaye taxaw Yoff ci conférence religieuse bi nga xamante moom la ñuy def le 6 juin incha allah bu ñu tëmaskee ba noppi. la fa nekk nag lépp ñu ko am ko fa mu fa tukkee ci conférence boobu dañu koy delloowaat ci Yoff dañ koy delloowaat ci Dagoudane ci côté social ñu woo ñëpp. di woo autorité politique yi autorité administrative yi nekk ci dëkk bi di woo monsieur le sous-préfet ak ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci Yoff ngir ñuy ñëw accompagner ñu si bés boobu si barka Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Hadj Dawour woote bi matale na am na solo mbokk yi mu ngi noonu conférence comité de gestion bu Dagoudane ñu ciy oo Dagoudane gépp bàyyiwuñu kenn kan mooy def waxtaan wa incha allah ki nga xamante ni moo di Abdou Dieye Samb ñu gën koo xam ci imam Pape Fall moom fas yéenee def waxtaan wa kan mooy modérateur ba. Haji Moustapha Diouf moom moo fas yéene modéré li nga xamante ni moo di conférence ba ci wàllu animation ñun suñu jëmm yu xeebu yi ak ñi ñu ko séqal ñëpp incha allah ñoo ko fas yéene animé lan la ñu fas yéene waxtaane crise de valeur cause et solution ku ne xam na ni dëkk bi yàqu na ku ne xam na ni dëkk bi li fi nekk ci yàqute bari na ñu bëgg ndek li nga xamante ni mag ñi bàyyi woon nañ ko fi jëmbat ko fi muy ay jikko yi rafet muy ay valeur yoo nga xamante ni bàyyi woon nañ ko fi ñu waxtaanee waat ko ngir njaboot gi man cee roy ngir ñu mën a am société boo nga xamante ni incha allah dina nekk société bu mucc ayib société boo nga xamante ni incha allah ku leen xool xam ne kat ñi delluwaat nañ ca jàngale mag ña delluwaat nañ ca jëfi ñi mag ña ngir ñu mën a am société bu stable kon mbokk yi mu ngi noonu le 6 juin lay doon incha allah à partir de 16h fële ci jumaa Yoff incha allah fa lañ ko fas yéene defee ci biir loolu nag dañuy yëkkati kàddu gi jox ko ki nga xamante ni moo di Mbaye Samba Laay Coom nga xamante ni wax dëgg yàlla moom lépp lu quartier bi ne mu nekk ci ak ñoom l'infatigable laa ko tuddee mu oo nitu diine yi oo kilifa diine yi oo daayira yi oo association yi ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale ñu suñu bis boobu ñuy amal le 6 juin incha allah fii ci grande mosquée bu Yoff di comité de gestion bu Dagoudane fas yéene amal conférence bu mag boobu. di xew-xew boo xam ne ñu ngi koy woote si li nga xam ne moo jëm si suñu wàllu diine di conférence bu ñuy amal si jumaa Yoff le 6 juin 2026. si kaw loolu si taxawaayu ki nga xam ne mooy El Hadji Pape Fall di imam oustaz ñu xam ko gën ko xam si Abdou Dieye modérateur ba di Moustapha Diouf ñoo koy taxawee ñu ngi si oo daayira yëpp di si oo avec yi di si oo maasiye ñëpp ñi nga xam ne ñëpp daal ku si yàlla dimbali ba may la jàppandal ñu ngi la say woo di sa woo tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi ndax dañ ne crise des valeurs ñu bëgg am solution ya nga xam ne moo koy defar te dañ ne diine ji ndaw ña
waaye ah mag ñu muus ña si loolu nag la ñuy oo ñëpp ñoo xam ne rek ñu ngi si biir Yoff fudul Yoff jullit xaadir laayeen murit ak tijaan yëpp bàyyiwuñu kenn ñaseen bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp. waaye ci biir loolu comité de gestion bi dafa am njiit ko nga xamante ni bi daagu daan gépp booloo waxtaan bëgg liggéey seen quartier dañ ko jiital ni ko jiitul ñëpp topp seen ginnaaw muy njiit lu mën a boot muy njiit lu mën a massa muy njiit loo nga xamante ni wax dëgg yàlla bañ ko joxe comité de gestion ba léegi mu ngi def kem kàttanam mu ngi def di def ba def loo nga xam ne sa mënu ko ngir lan bëgg daagu daan jëm ca kanam ngir lan bëgg daagu daan siggi ci biir Yoff muy kan Ngalla Mbeng moom la mu fas yéene jox kàddu gi mu au comité de gestion yi ci dëkk bi yëpp au dëkk bi yëpp au ñëpp ñu xam ne mbir mi mbiru Yoff la mbiru daagu daan la mbiru imam Pape Thierno Ndoye la nga xamante ni tey jii moom la yàlla dogal ci wàllu diine moom mooy suñu imaamu quartier moom moo ñu jiite ci juróomi waxtu yi kon jiitaluñu kenn bàyyi ko moom imam Pape Thierno Ndoye moom la ñuy liggéeyal moom la ñuy defal li nga xamante ne moom la ñuy def. di leen woo si suñu bés bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal muy bés bu am solo si Yoff di bés bu am solo si daagu daan bëggoon ñépp teewe ka kër limaamu ba kër Youssou Diène bàyyiwuñu kenn ndax ku lim juum daagu daan nag ku ne xam na ne yàgg naa def lu mel nii tey daanaka dañ nekk ay ndaw fekk ka fi suñuy mag doon ko def suñuy kilifa di ko def ba mu wàcc see rogaan su ñun moo tax bés bi bés bu am solo la si daagu daan may wax si ndigalul comité gestion bi waaye it di wax si ndigalul imam ak délégué de quartier ak si ndigalu ñi nga xamante ne ñooy magi daagu daan gépp wax fa dëgg fa neex yàlla jox nañ ñu seen kàddu nangul nañ ñu te ñaanal nañ ñu ndax nag ku ñeme dañ laa déy bon dañuy ñaan yàlla bés ba le 6 daagu daan gépp bañ a des ginnaaw ñëpp a teew ñu tàmbalee ko si bisimilah terale ko si alhamdulilahi rabbil alamin képp koo xamante ne jotoo sa invitation jàppal ne tey avant première bii sa invitation la ndax mënuñoo egg fépp waaye bu ñu sañoon dinañu dem fépp yàlla rek moo matale nag comme ay doomu aadama kese lañ képp koo xamante ne yëg seewuñu si yow rek boo jotee lii tey jàppal ne mooy suñu yóbbante si yow pour invitation ñu di si au Yoff gém nag surtout ma comité gestion yi bëgg nañ ñëpp ñëw teewe ka ñu waxtaane ka nga xam ne kat bés boobu dina ala daw mi maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen tamit ndax kenn du yéen. waaye képp ku ni conférence bi nga wax jigéen ña ndax Serigne Babacar Sy nee na woon na ñooy pendal mu gën tubay te lépp loo leen boole loola dina sotti ci biir loolu nag lu ñu yëkkatee kàddu gi jox ko soxna Thiaba Seck nga xamante ni wax dëgg yàlla lépp loo nga xamante ni daagu daan nga koy def lépp lu diine di def rek boo gëstoo di nga gis Thiaba Seck ci biir moom mu oote ci turu daagu daan yëpp oote ci turu sunu yaay yi oote ci turu jigéen ñi dëkkee daagu daan oo jigéen ñi dëkk bi yëpp ñu ñëw jàpp ci conférence boobu le 6 juin incha allah ci jumaa Yoff di conférence comité de gestion bu daagu daan kon soxna Thiaba yow yaa amee kàddu. daagu daan moo woote ñuy ñaan yàlla nag képp koo xam ne jigéen nga dëkk daagu daan wala nga dëkk Yoff ñu ngi lay woo si suñu bés bi di woo quartier yëpp bu ñu limee dañuy juum ñu ngi woo ñëpp góor jigéen mag ak ndaw ñu ngi ñaan yàlla kuy ñëw boo mënee sol lu weex am na ay col yi mu ngi daagu daan point de vente yi wax nañ ko man mi am na yu ma yor maa ngi ku ñëw dinaa la jaay bu soobee yàlla di ñaan yàlla suñu bés bi yàlla na si yàlla def jàmm di ñaanal suñu yaay soppe yi ñoom lañ jiital si bés bi ñu ngi jiital soppe yi di leen ñaanal yàlla ñi fi des yàlla may leen gudd fan kàttanal leen ndax daagu daan mënul dem sans soppe yi di wax xale jigéen yi le 6 juin bu si yàlla àndee ñu ngi ñaanal yàlla bu 4 heures jotee ne ñëpp génn daagu daan gépp génn kenn bañ ñoo jëkk si place ba ndax boo wootee gan ñi di la jiitu moom rafetul ma bëgg ñëpp génn ñu ngi oo ñëpp ñu teel a génn Yoff gépp génn ñu ngi oo soppe yi di oo kalabaas yi di oo avec yi di oo waa Genta waa géej ñu ngi woo ñëpp daal bu ñu limee dañuy juum woo nañ ñëpp suñu avant première bii képp koo xam ne dugguñu sa kër jàppal ne mooy sa woote ñu ngi woo ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla nañu yàlla may ñu fekkee te talka
ñu ngi woo Adja Sylla maire ñu ngi lay oo bu baax a baax si bés bi ñu ngi oo ñëpp daal ñu ngi oo jigéen ñi ndax jigéen moom macha allah mooy lépp ñu bëgg ñëpp génn ñu jàppale suñu góor yi. jërëjëf soxna Thiaba woote bi am na solo macha allah yàlla fay la yiw waaye jigéen ñi ba léegi ni ma ko waxee ñooy pendal mu gën tubéy te lépp loo nga xamante ni dugal nañ ci seen loxo rek loolu dina sotti ci biir loolu tamit la ñuy jël jox ki nga xamante ne mooy l'infatigable nga xamante ni suñu tuddee turam dinañ xam ne moom it diine ñor na ko daagu daan ñor na ko goxam ñor na ko réewam ñor na ko muy kan soxna maam Baxaw Seck ñu jox ko kàddu gi moom it mu woote ci turu daagu daan oote ci turu Yoff ñëpp génn ñëw fekk si suñu conférence boobu incha allah le 6 juin ci jumaay bu Yoff soxna maam Baxaw yaa amee kàddu gi. kon ñu ngi ciy woo képp ku nga xamante ne yaa ngi safoo baatu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam woo nañ la ci bés bii di ñaan yàlla nag ci barke yonent bi yàlla may ñu fekke bés boobu muy le 6 juin lan la ñu oote conférence religieuse ñu koy defee fii ci jumaa ji ñëpp miin nañu jumaa ji kon dëkk ku xamul jumaa ji sax boo ne cimetière Belelaan ñu wuy si la ci ne jumaa jaa ngi nii kan moo koy waxtaane imam Pape Fall mu doon ko am solo ci ñun waa daagu daan bés bu yàlla sàkk muy joxe ay bind jullit yàlla yëpp di si jariñoo moom mu war a amal waxtaan boobu feggoo ka imam Moustapha Diouf El Hadji Ndiagay sa Mbaye di ko animé kon nag ñuy wax képp kuy jigéen kër maam Youssou ba kër Seydina Limamou ñu ngi oo bépp yaay bépp soxna ak la jeunesse féminine ñëpp ñu ngi leen di woo ci conférence bi nga xamante ne waa daagu daan ñoo ko woote bu ñu nee daagu daan rek tudd juróom-ñaari penc yi du ñu bàyyi les cités nouvelles muy Nord Foire muy Ouest Foire muy Apex 1 ba 5 parce que Yoff ñëpp a jaxasoo léegi ku nekk rek jóge nga quartier dem dëkk ji ci cité nouvelle yooyu kon nag oo nañu ci ñëpp képp ku dégg oote bi jàppal ne mooy sa invitation ci conférence bi nga xamante ne moom la ñuy woote ñuy wax nag képp kuy soxna ñu ngi ñaan nga sol lu weex tàll coloré ko nag ak col gu verte col yooyu nag disponible na si la commission féminine képp ku nga xamante ne yittewoo nga ko boo wootee képp ku nga xamante ne soxna nga fii ci daagu daan ñi ma leen tuddal ñi su ngeen leen jotee incha allah di ngeen fexe ba am ci col yi stock baa nga si kër Awa Cheikh fële sa sekken waaye bu ngeen jotee soxna ñaaña nii soxna Mam Thione di ngeen jot si li nga xamante ne moom mooy col yi kon nag ku dem côté cinéma Awa Cheikh Diop mu nga fa di nga jot si col yi incha allah képp ku nga xamante ne yaa ngi si penc mi di nga fa ñoom Tante Sagara nga fa ñoom Jatoo nga fa ñoom Caba Sekka nga fa di ngeen am Sicap comme ni ma ko tuddee ñaar ñi nga xamante ne ñoom laa feggool di ngeen ci am kon dëgg ñu ngi ñaan ñëpp muy yaay ak ku mu mën a doon di soxna rek col yooyu disponible na pour tout le monde kon dëgg bu bés ba ñun jigéen ñi bu kenn des ginnaaw suñu càmm ñi lu ñu sañse ñun nañ leen wan ne ñoo leen daxa sañse si balan bu saf sapp ndëg kon dëgg oote baa ngi noonu kilifa diine yi kilifa aada yi kilifa administration woo nañu ci ñëpp bàyyiwuñu kenn café avec yi mouvement yi moo xam association la ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ba ci calebasse yi nag ñu ci woo responsable yi soxna Anta Samba Gueye ñu ngi lay woo ci li nga xamante ne moom mooy bés bi madame Seck ak ñi mu ko séqali tamit ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci wàllum café si ak café avec yi ak calebasse yi vraiment avec yi daal au lieu de café avec ak calebasse yeeg yëpp ñu ngi leen di ñaan vraiment ngeen ñëw fekke li nga xamante ne moom mooy bés bi. kon mbokk yi mu ngi noonu conférence comité de gestion bu daagu daan ñu koy amal le 6 juin incha allah à partir de 16h fële ca grande mosquée bu Yoff di juma bu Yoff conférence bi nan lay demee incha allah bu ñu xëyee dinañu jàng kaamil fii ci jàkka ji à partir de 10h yéene ko mag ñi nga xamante ni ñu ngi fi woon ak ñu jiitu woon ci comité de gestion bi di liggéeyal dëkk bi ba yàlla dogal ñu jiitu nga xam ne ñoom seen yaafus yóbbuwu leen ñun suñ jàmbaar bàyyiwuñu fi yàlla la soob
ñoom ñu dem mu soob yàlla ñun ñu desandi fi ñun ñi fi desandi ndëg du ñu mujjee poussé bu mu réer du ñu leen fàtte kon dinañ leen ci ñaanal yàlla rendre leen ci hommage ngir yàlla yéesal yéen mën de seen kaw ñaanalaale quartier bi ñaanalaale doomi quartier bi ñaanal magi quartier bi ñi feebar yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante ni nii bëgg nañu liggéey amuñu ko yàlla may leen liggéey ñi nekk ci tolof tolof yàlla teggi ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu jigee ci kaamil boobu nag ñu noppaliku nag ba julli tisbaar ba pare à partir de 16h ñu àndandoo ñun waa daagu daan àndandoo ak waa Yoof dem ci jumaa ji Yoof fas yéene def conférence bi nan lay tëddee incha allah bu 16h jotee dinañ def mise en place bu ñu defee mise en place ñun suñu jëmm yu xeebu yeeg ñi ñu ko séqal dinañ nekk ci animation ba incha allah bu ñu demee ba 17h30 ñu def mot de bienvenue bi bu ñu ci paree incha allah ki nga xam te ni moo di modérateur bi di Haji Moustapha Diouf jël kaddu gi ubbil ki nga xam te ni moo di conférencier bi di ki nga xam te ni moo di Abdou Dieye Samb ñu gën koo xam ci imam Pape Fall mu fas yéene dugg ci thème bi lan lay traité crise des valeurs cause et solution képp kuy waajur képp ku bëgg a defar sa àdduna képp koo nga xamante ni sa avenir réew ëllëg sa avenir gox ñor na la boo ñëwee ci bés boobu incha allah di nga xam fan ngay teg sa tànk pour defar sa àdduna defar sa avenir quartier defar sa avenir dëkk ngir lan bu ëllëgee nga bokk ci ñi nga xamante ni yàlla dina kontaan ci ñoom yonent bi bég ci ñoom ngir lan bi ñuy doon dund ñu ngi doon defar seen adduna ñu ngi doon defar seen luy jagal seen quartier kon mbokk yi mbir mi noonu lay demee bu ñu demee ndëkk ba 23h incha allah ñu jox ñi nga xamante ni ñoo di comité de gestion bi ñu gërëm sant ñi leen jàppale ba mbir moomu sotti ñoom ñëpp ñu gërëm leen sant leen ñaanal leen yàlla ngir yàlla mën ñoo dolli ñu ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn li ko dale ci le premier magistrat de la commune de Yoff Seydina Issa Laye Samb ñu ngi koy di ki nga xamante ni mooy monsieur Abdoulaye Diouf Sarr nekk secrétaire général du parti Renaissance républicaine suñu réew nga xamante ni lépp lu daagu daan musa ne Abdoulaye Diouf Sarr ànd na ko ak ñoom kon monsieur le secrétaire général ki nga xamante ni moo di Renaissance républicaine ñu ngi lay ci bés boobu incha allah di ci le DG Dakar Dem Dikk Alhaji Assane Mbeng nga xamante ni moom lépp lu Yoff nekk mu nekk ci ak ñoom ba loola sotti kon DG Assane Mbeng ñu ngi lay ci bis boobu di honorable député Adjaratou Mbène Faye di vice-présidente à l'Assemblée nationale ñu ngi ki nga xamante ni moo di Ousseynou Laye Mboup moom mi nga xamante ni di responsable politique Pastef ci biir Yoff ñu ngi koy bàyyiwuñu kenn di Adjaratou Ami Top ñu ngi koy ci bés bi di Jabel Mbegere nga xamante ni mooy président quai de pêche bu Yoff nekk coordonnateur national bu pêche bu dëkk Sénégal gi yëpp ñu ngi ko ci moom it ñu ngi ci képp koo nga xamante ni acteur politique nga ñu ngi lay avec yi ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn maas yi sunu yaay yi soppay Faatumatu Bintu maasu ñoom borom ndomb tànk yi du ma leen fàtte incha allah ci ñoom laay mujjee incha allah jaraaf yi ndey ji réew saltige laman jàmbur yi magu Yoff bàyyiwuñu kenn di ñi nga xamante ne mooy fray Yoff les frères Yoff sortant ak ñi nga xamante ne ñooy rentrant yi nga xamante ne ñoo fas yéene remplacé ñi fi ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di ci bés bi bàyyiwuñu kenn ci turu imam ratib imam Pape Thierno Ndoye ak comité de gestion bu daagu daan ñu ngi Yoff gépp ñu ngi Ndakaaru gépp di Wakaam di Ngor di képp koo nga xamante ni yaa ngi biir Sénégal diaspora bi duñ leen fàtte doomi daagu daan ne ci diaspora bi duñ leen fàtte benn yoon ñu ngi leen di ñaanal yàlla lépp lu ñu nekk ngeen nekk ci ak ñun yàlla na yàlla barkeel seen liggéey yàlla na yàlla jàppale leen ci biir ak ci biti mbokk yi bés baa ngoog may ñu kenn ngant kañ lay doon le 6 juin incha allah à partir de 16h lay doon foofu ci jumaa Yoff nga xamante ne fa lañ ko fas yéene defee kon ñu ngi ñëpp lu dul jàmm gën yàlla ñu yàlla defal jàmm lu dul ànd gën yàlla na yàlla tappe xol yi ñu yëkkateendoo di tegandoo yàlla gërëm ñu fii gërëm ñu fële boole ñoom ak ñu tàbbal biir àjjana kon mbokk yi woote baa ngoog wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu